wax leen lu leen ne sama fu waaw waaye wax ji moom dinañ ko wax man xoolal utuma bës man balaa maa dee rek ñu naan waaw diw moom dafa ut bës yow Ami Sène mi nga xam ne dañ ko tànnal famille bu baax tànnal ma yaay ju baax ma juddu fa ma war a juddoo suma yaay ñaanal ma suma baay ñaanal ma macha allah xoolal man balaa maa juddu la yàlla binda fii bës bi fii daf ko binda fii waaw waaye leen loolu waaw kii nga xam ne dafa ut bës lan ak lanay bës lan mooy boos xoolal fii nit ku nekk am bës waaw fii nit ku nekk moom moo am bës waaw kañ waaye saa yoo defee dara wala nga wax dara rek def mooy yow ki nga xam ne dafa ut lifin bës waaw ki nga xam ne nangam comme que yéen utu leen buus noppi leen te ngeen bàyyi nit ñi waaw te gis nga social media ñaara fi am benn dangay mun a muñ balaa ngaa dugga waaw dangay mun a muñ ndax benn dinañ la saaga tuumal la te loolu yépp su nekkee mënuloo muñ doo ko def ok ñaareel bi foog nga dëgër fit de waaye nga ñëw social media rek ñu ne la sa yaay nangam sa baay nangam sa nii rek nga daal di daw man xoolal daw ma fenn fii laay ne faa toog di wax waaw ku ma mun a seetaan nga seetaan ma ku ko munut nga romba waaye soo leen toogee di saaga nit ñi man gis nga man am na ñoo xam ne moom dañoo juddu rek mer xappi wuñ buggu ñoo gis ku xappi taraay dañ besoo na dara nit ku dekk nag ak lu la yàlla may man tojuma fen waaw awuma de waaye sant naa yàlla te man maa ngee ñafe waaw waaye duma fi nekk naan def naa lii def naa lale loolu xoolal amalu leen njëriñ man nii maa ngi nii Stockholm fii di daan suma doole man yaakaaruma kenn de ku dul yàlla rek laa yaakaar ak suma doole gii waaw ñafe rek liggéey rek te xoolal bañu ma dara nag raxas kama sax bëgg naa ko soo leen toogee di saaga nit ñi cagala man de man musuma jaay géej gi roofoo ko te loolu sax su ma ko doon def tam xaalis la waaw ma kenn rey xaalis la cagatu bi tam su ma ko doon def tam xaalis la waaye cagatu ma de kii mooy Stockholm de Sweden rek fii mooy Stockholm Stockholm naari ñoo dee wax loolu Stockholm yow soo ñëwee social media nga start dara duñ la dee jàppale de wala kenn oola sax naan waaw xam nga kañ defee ko nii rek waaw ñun dinañ la jàppale ñoom dañ la wax ne bàyyi ko waaw sa doom yi xam nga rek lii moom waruloo koo wax lan lay bàyyi yow mag bu toll ni man ma saam suma boppa ci social media bi nga xam ne dama ko tuddee marché fii nii Géejawaay waaw ndax marché Géejawaay moom ku nekkaa fa nekka ku nekka loolu moom mooy social media su nekkente ne mënuloo muñ amuloo fit bu fa dugga te xoolal ñu la xamut rek ñoo laa sosal nag ñu la xamut ñoo laa waxal lu bon di la waxal lu bon di la yaaxa di la sosal te xamuñ la man xoolal jigéen laa jigéen bu man guur man liggéey rek man xoolal séeréer laa kor joojo maa joojo ga angaati geetik taxun man séeréer laa séeréer piir waaw ñafe rek man yaakaaruma kenn de ku dul kii yàlla gi ak suma doole gi saa yu ma xëyee nag maa ngi sant yàlla lebuma àbbuma ñaanuma kenn kooluma kenn ne ko nangam ak nangam waaw su ma fi amee suma 20 crown sax jaral na ma dem jënd mbuuru ponse ko ak xorom lekk ko boo ma koolee ma ne la xay suppa kanja laa tooga jeex na waaw yal na sutura yaaga loolu la nañ bàyyi sosalante bi yaa xante der gi xamaluloo nit ki dara nga bëgg xam nga rek nga bëgg koo sosal nag waaw xam naa ko sax waaw xam naa
kenn ko xam ne sax xam na ko nee na nii ak nii ak nii ak nii ba pare ñeena ñi sax moom mosuñoo liggéey ah xanaa suñ maas yi nga xam ne suñ jógutee dem liggéey duñ la jox xaalis waaw li nga man nii ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi xëy suba di dem liggéey ah guddi ak bëccëg am na ñoo xam ne suñ demutee liggéey yow mii nga xam ne yow foofu rek nga toog di mbele mënuloo lekka mën naa ko wax man nag dew ma fenn fii laay toog su ma xëyee ma sant yàlla waaw sant ko lu bare waaw bu dee maa ngee julli xam na ko bu dee duma dee julli xam na ko te man suma julli ak suma ñàkk julli yàlla rek laa bëgg mu seedeel ma ko bugguma kenn ku ma ko seedeel ndax fii nii doomi aadama moo laa mun a tagga tey naan xay moom de moom ku baax la moom kañ moom waxtu de moom du ko dee raw nga joxe ko gannaaw mu naan moom kii nga xam ne moom musuta julli waaw moo tax ma ne yàlla rek laa bëgg mu seedeel ma suma everything waaw ma di ko sant di ko gërëm waaw ñaareel bi moom balaa maa dee ñu naan cat moytul cat te gis nga kaay leen ma wax leen de gis nga ku la dee wax ne moytul cat kooku rek moom moo laa catu waaw moytul cat xam nga gémmiñ baaxul dimbale leen ma doomi jàmbur laa waaw gis nga ku la dee wax ne moytul cat kooku moo laa catu waaw man nag maa ngi sant yàlla bu baax di sant suma ñaari waajur yi ah duma fi nekk naan nangam ak nangam te xoolal fii doom boo fi gis rek am na ñaan balaa maa dee ñu naan waaye man duma sa morom man mi nga xam ne si yax bu rëy laa jógee yax bu rëy yax bu rëy ensemble gis nga yàlla xam nga yax bu rëy xamul kii séeréer la wala leneen la yàlla xoolal doomi aadamam rek la xam ak li nekk fii ci biir xolam waaye su paasee loolu ay nii loolu wax la rek jeex na man su ma fi toogoon su ma neexee ma bàkku waaye jaru ko waaw jaru ko baaxut cagala yéen ñi baax jël leen kii nga xam ne su dee safara la jëm kon daal yéen seen lifin arjana moom daf leen leer abi daf leen leer dañ bàyyi wax ji may leen ma patt bi patt wax ngeen a wax bee wow koŋ waaw te depuis bi ngeen tàmbalee wax bee depuis boobu ba léegi dara ceeñut xanaa soo xëyee suba di yàqa nit ki yàlla di ko egg xam nga di ko def ca kaw nga nekk di wax rek kooku yàlla mu ngi koo teral rek te nga lekk ci ganaar yi nga baxal ci spaghetti bi naan juus naan ndox nga dem ñaan yàlla ne ko kii lan moo tax yàlla def ko nii waaw li nga stress baaxut te xoolal happiness yaa ko mun a jox sa bopp waaye kenn mënu la koo jox soo waxee ñu naan waa kii nga xam ne sax amut li fi jëkkër amul jëkkër waaw cagala man xoolal duma fi toog di leen explainal suma life amuleen barke boobu sax pour ma toog fii naan nangam ak nangam man suma leen ko waxee sa yéen lan ak lan ngeen maa defal xanaa suma opra invite on sax di ma laaj suma life ak man fan laa jaar dinaa ŋàppeeku di wax rek ndax xam naa ne foofu lu mu bon dinaa fa jëlee dara waaw waaye lan ñëw fii naan suma life nii suma life na le allahu akbar fii nit ku nekk am jaar bu ñu kenn rey waaw seyut ki nga xam ne amul jëkkër soo yéen ñi sëy daal yéen ñene ma gënaa nekk si jaamaa bi man su ma sëyut seen yoon nekku ci duma leen ci wax dara wax leen waaw ndax man duma fi toog naan maa ngi sëy wala sëyuma bi ko su fekkee maa ngi sëy keroog buñ ma doon maye
nekkul ne Facebook ñoom ñoo demoon ñaani ji waaw wala ci biir internet gi ñoom ñoo jóg ñu dem ñaani ji man xoolal suma affaire sëy ak suma ñàkk sëy doo leen ci xam dara déggu leen ma de waaw kañ xanaa yéen da ngeen foog ne am jëkkër rek moom moo laa def nga xappi nit ku nekk yow yaa war a def sa boppa nga xappi happiness duñ ko dee jaay duñ ko dee jënda yow yaa ko liggéeyal sa boppa déggu leen ma de waaw ay soo waxee ñu naan sëyut ki nga xam ne cagala ba pare man am na sëy yoo xam ne sa ñaaka sëy moo ma ko gënal waaw fii Stockholm la di waaw waaw waaye nag am na sëy yoo xam ne macha allah waaye am na sëy yoo xam ne ñaaka sëy moo ma ko gënal waaw jàppa góor liggéey koo liggéey ba kooku takka la ah yow balaa nga katante moom sax foog nga raamal ko wax leen ci loolu soo waxee ñu naan waaw wax yi moom waru koo wax oh yeah waruma ko wax xoolal tudduma kenn nag tudduma kenn man damay ñëw di wax ak suma xalaat bu gàtta ak suma ñàkk xam-xam waaw ku ma bëgg a déglu ñëwal ku ko bëgg rombal waaw kañ lii la ah waaye man daal ñeneen ñi moom fekk ñëwuloo indi nag sa jëkkër ne ko fangaaral ci biir internet bi duñ la dee may jaama waaw nit koo xam ne sëyut moom mënut a wax ci affaire sëy yow mi nga xam ne yow yaay sëy kaay nga jàngal ma sëy sëy man xoolal sëy ñàkk sëy yépp laa ci yemale doo leen xool doo leen ci xam dara doo leen ci xam dara de man Ami Seen moo saam boppam ci biir internet gi waaw te internet gi moom maa ngi ko tuddee marché Géejawaay ndax internet bi moom façon ngi doomi aadama bu nekk nga dee gis waaw def leen seen def gis nga fii yàlla na sutura yàgga de waaye am na ñoo xam ne man moom dama leen ñeewut waaw sëy leen seeni sëy te yàlla defal leen jàmm man mi nga xam ne ñu nag maa ooyee caga bandi gi nangam ak nangam bàyyi leen ma waaw musuma see oo kenn ne ko waaw man de aw ma jëkkër utal ba jëkkër ooyu ma ci kenn waaw ooyu ma ci kenn aw kañ bàyyi leen wax ji lekk leen ci spaghetti bi wala ci ganaar yi wala ci ndawal gi waaw fii nit ku nekk am problème am ba pare gis nga ñeneen ñi moom dañ la dee xool ñu naan ndeysaan wérut xam naa def dee naan garab xam nga fii moom dafa lifin stress kan moo stress man ba pare ñeneen ñi moom dañoo stress ba suñ la gisee sax dañ dee foog ne yow moom si ñooñu nga bokka man dara jotuma man seen caali mii rek dara jotuma di sant yàlla rek waaw di sant yàlla rek bàyyi leen di yàq doomi jàmbur yi bàyyi leen di sosalaate bàyyi leen iñaan gi bàyyi leen yàq der gi bàmmeel dafa xodde ba pare lëndëm waaw di waxtaan bi neex nga daal di indi Ami Seen de nangam man képp koo xam ne yaa ngi wax ci man jéggal naa la ndax xam nga lan moo tax man dama xappi de man kenn teguma stress du ma ko nangu sax never man seen caali mi rek ak maa xappi déggu leen ma de ndax man lu bon sant naa yàlla te maa ngi daan suma doole yaakaaruma benn doomi aadama ku dul yàlla waaw te man xoolal waruma góor man góor ñi ñoom ñoo maa topp waaye man waruma góor man seen caali mi rek yàlla na sutura yàgga te wax baaxut toog di wax di bàkku amul benn njëriñ te gis ngeen social media bi maa fi waxut kenn dara ci suma live waaw xanaa kañ yéen ngeen ñëw répété seeni live waaw soo leen ko defee
ami seen ñëw wax xam nga yéen daal man ñenn ñi moom mooy loolu yéen daal bugga ngeen a xamal nit ki waaye buggu leen kenn xamal leen dara bugga ngeen a xamal nit waaye buggu leen kenn xamal leen dara lan la bàyyi leen nit ñi liggéeyante bi léeg-léeg sax nga gis ñaar ñoo xam ne dañoo xosul buggante kenn ku ci nekk yaa ngi liggéey di plan ne lii ak lii laa war a def keneen jógee fale ñëw sëriñtu la jàppa sa sëy tas ko wala mu ñëw tuumal la wala mu jàppa sa jëkkër toppa ko di ko liggéey ba sëy ba tas boobu moom duñ ko wax boobu moom garaawul kañ wala sax nga gis góor si ñenn ñi mu dem di tëddee xale bu ndaw boobu moom duñ ko wax dox daje ci biir Europe bii nga daal di xaritoo ak nit ki bugga ko lool te saa waayang la bañ mu di la fexe di xam nga di la yàqa boobu moom duñ ko wax ami seen génn si tudduma kenn tooñuma kenn naan bajo ak koy dama demoon uti koy katante bu ne ngeen ne loolu moom waruma koo wax maa ngi wax ñeneen ñi naan dañ may waar man xoolal mun tay ga bu dinga munumaa waar ñun ñoo xam ne def nañ fi lu ne ma ne ko def nañ fi lu nekka tasaare Stockholm def fi lu ne njombe ba toog ñu ne dañoo boon a génn may wax nga ne man ngeen di waar man lan ak lan laa fi def lan ku dee ak sa bàmmeel bàyyi leen ma man su fekkente ne damay dee ma dem safara loolu du seen affaire te boo ko seetloo ba seetlu ko sax safara moom moo dàq waaw dafa fu sabar yeeg suwaare yeeg yépp a fay am waaw man xoolal utuma àjjana utuma safara man xam nga kanaka laay ut yàlla rek waaw kañ man su ma dee yàlla ne ma yow ami seen aca jaaral yi ci buntu lifin bi safara bi ma ne ko waaw yéen ñi nga xam ne nag yéen a baax dem leen àjjana man xoolal utuma àjjana utuma safara man yàlla rek waaw kañ bu dee maa ngi julli xam na ko bu dee julliwuma xam na ko bu dee baax naa xam na ko bu dee baaxuma xam na ko te mbaax kat binduñ ko fii mbon binduñ ko fii nañ leen bàyyi nit ñi nañ leen bàyyi nit ñi kenn demangut àllaaxira nag di jéem a kool naan waa ami seen àllaaxira de moom nii ak nii amangut ñun ñëpp yàllaal ñu moom te yàlla si boppam dafa bari yërmande bari sutura toog rek ne pat waaye ñun wax rek jàppa nit ki yàqa àddinaam yàqa lay fam tuumal ko sosal ko ba pare yow soo paree nga ne dangay jaamu yàlla asamwa jàppa nit ki liggéey koo liggéey ba xoolal su demee dem uti liggéey sax bunda ba tëju jàppa doomi jàmbur nga gis ko kooko nga xosul di jéem a teral yaayam di kiti kata nga ne mukk yóbbu ko ci sëriñ yaaxa ko ba pare yow soo toogee nga naan allahu akbar yow kay jaru yaa ngi julli jaru ko waaw jaru ko ba pare ñeneen ñi moom dañuy fundi daal allahu akbar rek moom moo tax nga nekk jullit nekkut loolu de allahu akbar gis nga xol moom la yàlla dee fay nit waaw xol na sa xol bi rafet nga ene ñëpp jàmm di xalaatal nit xalaat bu baax waaw waaye saa yoo toogee nga naan xaaral sax ma dem kool diw yow uyuma diw de moom ni ma ko jéppee kii ba pare ñeneen ñi moom dañ dee waaw sax bi di la ñaanal dee yow bakken bi moomuloo ko yàllaa ko moom te saa yum ko soxlaa rek mu ñëw ne ko coppet nañ leen xalaat bàmmeel nañ leen wàññi wax ji may leen ma patt bi te ku nekk na toppatoo soxlaam
nit ku nekk ak sa buga saa yoo génnee social media nga bugg a def dara rek ñu ne la waa bàyyil xam nga xale yi nangam ak nangam mel ni yow xale yooyu noonu dang daan dimbale seeni yaay yow nit koo xam ne dafa jur ay doomam gooto di daanu di jóg ba doomam yépp mag macha allah kooku ñëw social media di defam mënuloo koo jàppale mënuloo koo defal dara xanaa waaw bàyyil xam nga sa doom yi ba pare cat baaxut moo tax ma ne képp koo xam ne daf laa wax ne cat baaxut moom moo laa catu waaw moom moo laa catu kii nit ñi soo leen toppee doo def dara de bàyyil rek bàyyil sa doom yi waaw man nag baaxuma waaye sant naa yàlla xoolal ku baax yàlla ko xam déggu leen ma de man damaa bëggoon rek ngeen bàyyi leen ma si suma jaama waaw soo leen ma munta ba nag continuer leen wax ji man sama fu may wax ñu naan sëyu ma man maa fee toog naan waaw man maa ngi sëy am naa jëkkër man loolu yëpp intéressé wu ma sama yoon nekku ci loolu ay maa ngi sëyu ma loo leen ci xam dara déggu leen ma de waaw man keroog bañ maa maye nekkul ne social media laa war a ñëw di répété su ma doon sëy tam ba tas nekkul ne social media laa war a ñëw di répété doo leen ci am dara de soobee yàlla dara ngeen ci xamut te xoolal fekk ñëwuma ne leen nangam doo leen ci xam naada wax leen rek man xoolal man namuma dara man rek man seen caali mii man maa ngi sant yàlla waaw di liggéey rek di ñafe teral naa suma waajur yoo defalu leen ma xawma joxuma leen dara woo seen yoon nekku ci xamu leen ci dara te xoolal képp koo xam ne yàgg nga di teral say waajur wala say mbokk bu ko dee bàkkoo defar rek te yàlla tax waaw defar rek te yàlla tax waaye def naa nii def naa la ni def naa nii def naa la wax ju bari ji mel ni yow musuloo defal xam nga rek sa mbokk yi dara sa mbokk soo koy dimbale danga koy dimbale te yàlla tax ak si sutura waaw waaye loo defal nit ci lu ndaw rek nga ne waa defal leen ma vidéo ngeen sen ma ko ma daal di ko wone yàlla waxut loolu de nga dimbale sa mbokka fépp foo xam ne yaa ngi fa toog yaa ngi bàqu waaw man maa ko dimbale waaw man maa ko dimbale yow it kana la dimbale kan moo la dimbale de yow nga mun a dimbale keneen xalaatal foofu nit ki soo ko buggee te yàlla tax wala nga bugga koo jàppale muy sa mbokka muy keneen dimbale ko rek te yàlla tax waaw ba pare tam dinaa ñëwaat si beneen bi waaye boobu moom damay cof tuuti rek ma ñëw bàyyi leen mooy dox daje nit ki amut kayit nga daal di ko gomloo ne man dama la nopp te fekk nobuloo ko ndeysaan boromam di liggéey rek nekk ci container yi di dajale su amee xaalis mu ñëw jox la kooku am yaakaar ci yow ngay lekk xaalisam bi rek ba benn bés naan ko waaw dugal naa pepa yi de waaye dañ la rijet wala nga ne waaw man sama mënatuma laa dimbale waxtaan boobu moom dinaa ko indi insha allah su ma amee time because man xawalal dama dee bugg a def vidéo waaye duma dee am time man Monday ba Friday dama dee jóg 4 o'clock dem jëli train gi 5 o'clock because maa ngi war a start 6 o'clock ba 1 ma wàcca su ma wàccee maa ngi dawalewaat beneen boos ba because foofu tam maa ngi fa war a start 3 o'clock ba 10 o'clock ci guddi Monday ba Friday nag Saturday Sunday sax dama ko di liggéey soo moo tax man duma di am time waaye gis nga su nekkutoon loolu every day dinaa defar vidéo dugal ko lan la ba pare waxtaan boobu tam dinaa ko indi waaw ndax man am na góor ñoo xam ne dañ maa kool ñu ngay complain waaw ñi nga xam ne amuñu kayit
nga jàppan nit ki nekk ak moom nga di ko gomloo ne waa man kañ moom man dinaa la xam nga rek naka la tuddaati sax bu soobee yàlla moom man dinaa la sëy ma jox la kayit nga gomloo ko ba benn bés ñëw rek nga rocceeku yéen la nag lanay kayit la nag lanay peepa nañ leen dimbalante am na borooda yu bari ñoo xam ne ñu ngi fii amuñu kayit ay waay nañ leen dimbalante gis nga nit ki soo ko buggee dimbale bul dee xalaat ni kii su ma ko dimbalee rek daf maa ñëw jam faa déedéet def ko rek te yàlla tax yàlla moom moo laa fay ba pare am na góor ñoo xam ne tam aka ñoo am ngor barke Serigne Touba aka ñoo am ngor loo leen defal suba ba guddi dañ lay jiiñ ngor bugga la rek te yàlla tax si yeboo nga toroxal leen saaga leen waaye ñu ngi fàttaliku démba ni kii kat lum bon mu ngi ma jëlee place nangam indi ma fi xaaral nag ma toog muñ waaw waaye neexut ba neexut nag am na ñoo xam ne moom intérêt gi toppa jigéen te bëgguloo ko ndax lan kayit moo tax ñeneen ñi moom dinañ fi yàgga te duñu am kayit bàyyi leen loolu nit ki su nekkee bëgguloo ko wax ko ne ko man digga soo ma munee dimbale ci kayit dimbale ma waaye man daal bugguma la waaw su fekkee ami seen dina ko nangu mu ne la waa ok waaye jàpp ak góor goo xam ne amul pépa mu ngee xosul di dem ci container yi di ñafe su amee foofu noonu xaalis bu tuuti mu ñëw jox la ko nga ñëw toog mu jàppala ndeysaan bugga la be waaye yow mi nekk jigéen waxuma ñëpp de ñu ko dee def ñooñu laa wax waaye yow mi nekk jigéen fekk yow bugguloo ko sax xaalisam bi rek nga bugga wala waaw dañ ko waxte dee man xoolal li ma war a wax dafa bari de waaye incha allah su ma amee time dinaa ñëw si topic boobu góor ñu bari ñu ngay complain nag waaw jàppa góor lekka ko ba mu set gomloo ko ne ko dinaa la jox kayit nga jékki-jékki rek génn ci léegi nag kooku su fekkente ne beneen jigéen a ko gis mu jël ko dimbale ko ba kooku mun a toog ci biir dëkk bii su ko defee na nga daal di jox waaw moom moo nangu suma góor waaw di sëriñtu di wax fekk raw na la alal ku sàggan ku farlu moo koy njëriñoo déggu leen ma de waaw man dama dee wax ne su fekkee gis naa koo xam ne daf ma bëgga xoolal su yeboo ngay bañ a am kër sama fu su ma la munee dimbale dama lay dimbale te yàlla tax su yeboo nga takka ma samedi aajuma naka lañ ko mondee nga fase ma sama yoon newu ci ba pare fii soo see ak góor goo xam ne amul kayit sax ñu naan sëy boobu nga xam ne du dem kooku nga xam ne amul kayit yéen la naka nay kayit naka nay kayit nañ leen buggante te yàlla tax te yow mi nekk góor tam buñ la defalee teraanga xamal ne teraanga la fàttalikul démba waaw am na jigéen ñoo xam ne tam dañ dee sacrifice lu bari waaw sacrifice lu bari buggal la jàppale la ba yow nga taxaw nga jékki-jékki rek nga indi jikko yoo xam ne moom mooy loolu nga war ko loolu yëpp am na moo tax ñeneen ñi léegi duñ dee óolu duñ ko dee bugg a def sax because xam nga dañ dee am naxar dafa am ñoo xam ne sax jaar nañ si loolu ñu def leen lu garaaw indi fi góor amuloo kayit yow mi nekk jigéen nga taxaw si di def lu nekka di def lu nekka ba kooku taxaw benn bés rek mu jam faa la nii te doo ci mun dara waaw am na moo tax nag léegi moom mooy loolu waaye dama bëggoon pour ñuy jàppalante waaw te gis nga yeneen dëkk yi dañuy seyante te yàlla tax waaw dangaa gis naar sax muy dem indi système boobu